ay Allah ya rabbi. ndax prison yi dañ koo far soppi dara dañoo seetlu ni prison 100 mètres bi la ci diwaanu Ndakaaru mi ngi remplir tur wi nga xam ne moom la ñu ko tuddee muy kër ak jàngale ak yare gi ndax seetlu nañu ni détenu yi fa nekk mboolem bisi dina yi fi jaar yëpp dañu koy màggal waaye rawatina nag bisub Kazu Rajab bii nu génn ñu màggal ko ci màggal li mu mucc ayib ci alxuraan ak xasaayit ak ay salaatu ala nabi détenu yi fa nekk jàng fa juróom-ñett fukki kaamil ak juróom-ñett muy 88 kaamil jàng fa itam ci limub xasid ak sindidi 5002 jàng fa ci limub xasid ak tuxfatul mutadarihin 5586 jàng fa ci limub xasaayit matlabu sifaayi 4560 détenu yi fa nekk du ñu rate mukk bisub diine noonu la ñu ko defee bisub Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke bi di guddik rañaan gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam rañaanoon dem ci boromam subhanahu wa taala indil ñu julli juróom. mbokk yi initiative boobu mi ngi jaaree ci jëwrin ji jiite daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem détenu yi nekk foofee ca 100 mètres waaye ñi ci ëpp ci gën a fës paseefu ca lool di njabootuk Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni rawatina ñi nga xam ni ñoom la ñu mujjee yóbbu kër koo gile ginnaaw natt boobu bii fi amoon ci jamono yi weesu te ñu jàppee ko ak liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la ñu jàppoon tey fees na feej ba ni dàng ndax la ñu nekk ci biir prison boobu la ñuy wooyee 100 mètres mooy jàng ak jàngale xamal ku xamul te ñu fekkante yow ci kër koo gile kon nii la ñu màggalee bisub Kazu Rajab foofee ca 100 mètres ci taxawaayu njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni généralu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi nga xam ni liggéeyal na Serigne Touba fu ne ba yàlla fayee ko ak njabootam taxaw fu ne di liggéeyal Serigne Touba loolu yi bokk na ca la leen yóbbu ca barab boobu ñu liggéeyal fa Serigne Touba liggéey bu ràññeeku boobu. yal na yàlla nangu la ñu fa jàng tasaare ko ci jullit yëpp bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. ay Allah ya rabbi habli salam.